bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdul Xuddus mi nekk ci kanamu njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor gépp di leen ndokkeel ci bés bii di leen indil kàdduy cant yu jóge ci sëriñ Abdul Xuddus mu di ko wax ci làmmiñu mbooleem njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor di leen sant bu baax ci yeesal gi ak dundal mbokk gi ak defaraat relation ak jokkoo bu amoon bu yàgg mu mel ni tàmbuleewul sax ci diggante rekk sëriñ Mbàkke Ibra ak sëriñ Moor Soxna Jaara waaye dafay relation bu tàmbulewoon bu yàgg tàmbulee ci diggante sëriñ Mbàkke ak sëriñ Moor Anta Sali mu mel ni loolee moo wéy sëriñ Moor wéyal jokkoo googu digganteem ak baayam bu ndaw boobu te sëriñ Mbàkke Ibra ndax lii relation bi mooy sëriñ Mbàkke ci baayam la tàmbalee jàng waaye bi fi baayam jógee muy Maam Balla mu jaar ci maama Abdul Xaadir ab diir ginnaaw bi la taqoo ak sëriñ Moor Anta Sali ba lu ëpp ci moom la ko jànge taqoo nag moom lu ëpp ñaar fukki at ok waaw Abdul Xaadir moo jëkk nelaw sëriñ Maam Balla waaye dafa am ñu saxal ni ginnaaw bu mu jàng na ci aslëf ci moom ginnaaw bi mu jàng ci sëriñ Moor Anta Sali ab diir bu yàgg mat na ñaar fukki at mu mel ni relation boobee moom la njabootu sëriñ Moor continué sëriñ bi muy sëriñ bu mag bi waxtaan ak i mbokkam ba tax Mbàkke Kajoor gee ñu féetale ko seen wayjur woowu di sëriñ Mbàkke Ibra mu doon jëmm ju sëriñ Tuubaa wormaaloon ndax bu daan woo wayjuru boppam di Maam Mor Anta Sali sëriñ bi la koy tudde waaye saa bu nee sama baay sëriñ Mbàkke Ibra la ci jub bind na bataaxel soxna Penda Buyo muy wayjuru sëriñ Omar Mbàkke di ko dénk bam ne yuusi muridatahu zawjata ammihi la ca teg kon naka jekk baay la koy wooye moom sëriñ bi relation bi doxoon diggante sëriñ Moor Soxna Jaara ak sëriñ Mbàkke Ibra dafa sax ci ay mbind yu sëriñ Tuubaa bind ndax bind na ko bataaxel bind na ko sëriñ Moor ni ko yow sama mbokkum shaqiiq di sëriñ Moor ak sama baay sëriñ Ibrahim ñoom ñaar ñooñi la sëriñ Tuubaa boole gannaaw bu ñu fi jógee wax ci ñoom lu yéeme mooy ne ñaari jëmm lañu yoo xam ni noppal nañu ko lool ñaari jëmm lañu yoo xam ni noppal nañu ko lool ngir amee luñ seen borom bàkkaar amee luñ seen moroom bor loolu ñoom ñaar ñooñi la ko sëriñ Tuubaa boole muy tagg woowu muy sëriñ Moor Soxna Jaara ak sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Tuubaa daana wax ni la ko nit di rawee ci boroomam
cër bu nit bu sunu borom xool ba mu neex ko mu may ko la waaye du lu nit di jëf. Sëriñ Tuubaa wax na ci Sëriñ Mbàkke Kajoor ni moom sama borom ci boppam moo ma digal may diisoo ak moom, moo ma digal may diisoo ak moom. moo tax Sëriñ Abdul Karim nettali na ma ni Sëriñ Sohaybu boo ko wax ni ko sëriñ bi woo na Sëriñ Mbàkke Ibra ba mu ñëw mu ni ko sama borom daf ma digal nga wax loo bëgg ñu defal la ko. nee na Sëriñ Mbàkke Kajoor ni ko sant naa saa borom bu baax bi mu demee ba digal la lii ci man, ndax jamono yooyu ñuy nekk ca daara ja bu ñuy giir ma xam ni mënoo giir ma tibb ab kolkol di ko denc boo génnee ma jox la ko, lii laa séentoo. kon sant naa bu baax bi mu demee ba digal la nga laaj ma lu ma bëgg nga defal ma. daldi ne ko am na ñeent yu ma lay wala ñett yoo xam dinaa la ko digal ak ñett yoo xam dinaa la ko tere ak boo xam ne dinaa la ko ñaan. waaye bi ci gën a ñor rek mooy bi mu ko xamal ni ko li ma bëgg daal mooy bu ma gis lu ma naqari fii bu ma ko gis fee. sëriñ bi ne ko defal nañ la ko. mu ne ko mag lu ma jur, mu ne ko defal nañu la ko. mag lu ma jur jooju sëriñ Abdou Karim bi ma ko waxee ma ne ko loolu moom mbaa kon yemalewu ko ci ay doomu képp. mu ni ma noonu laa ko laajee sëriñ Sohaybu bu sax ni ko mbaa loolu yemul ci doomi boppam rek. mu ni nee na sëriñ Sohaybu bu déedéet bu ne mag lu ma jur kay ku ci bokk ci nga. bu ne mag lu ma jur ku ci bokk ci nga. sëriñ Tuubaa saxalal ko ak ragal yàlla moom sëriñ Mbàkke Kajoor, ndax bi muy dénk soxna Penda Buye dani ko bul sàkku mukk topp yàlla ci lu dul ngay topp sa borom kër bu ragal yàlla boobu. wala tarumi taata allahi bila taati zawjiki taqiyi zil ula. naka noonu mag ñi àndoon ak sëriñ Tuubaa kenn ku ne seere nga ci sëriñ Mbàkke Kajoor lu yéeme. sëriñ Mbàkke Buso daana wax ne ku dul sëriñ Tuubaa ak sëriñ Mbàkke Kajoor jural nga jamono doom. Cheikh Ibra daan wax ni sëriñ Mbàkke Kajoor di seddu na ci sëriñ Tuubaa cër bu yéeme bu duun. waaye ma ni relation boobu doxoon diggante sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Mor Anta Sali, dox diggante sëriñ Mbàkke Kajoor ak sëriñ Mor Soxna Jaara ak sëriñ Tuubaa, relation boobu yëmut foofee dafa continuer ci njaboot gi. ndax sax na ni sëriñ Omar Mbàkkeem Gelongel bi mu jàngee alxuraan ba noppi sëriñ bi digal na ko mu dem ci sëriñ Mor am fa diir dafa jàng xam-xam. kon loolu wéyal ak jokkoo la. mu mel ni relation boobu moo doxoon diggante sëriñ Habibu Mbàkkeem sëriñ Habib Mbàkke moom sëriñ Mor Jaara muy Maam Balla Mesere ak sëriñ Habib moom sëriñ Mbàkke Kajoor. moo tax Ibnul Mualla tagg na leen ci wenn bayit boole tagg na leen juróom-ñaari bayit boole leen ko ñoom ñaari ñooñu mu ni lana min futiyil asri lil hadasaani habibaani mbakkiyaani muqtarinaani. mu ni am nañ ci kiimaani jamono, am nañ ci xew-xewi jamono ñaari waxambaane muy ñaari habibu yu sant Mbàkke ba noppi lëkkaloo di sàkku xam-xam. mu tagg leen ci juróom-ñaari bay. mu mel ni kon relation boobu rek moo continuer di dox ba agsi ci ñaari abdu yi tey muy sëriñ Abdou Mbàkke, sëriñ Abdullahi yàllaay buur ak sëriñ Abdul Xuddus. loolee rek moo dox di rogalaat ba agsi ci ñoom. mu mel ni kon loolu moo sabab sunu jataay bii tey muy jataay bu am solo boo xam ni dañu ciy fàttaliku jëmm yoo xam ni ñu mel ni ñoom jafe nañ, ngir jëmm lañu yoo xam ni bi nit ñi daan ittewoo kër yu rafet di ittewoo tabax yu rafet, ñoom lañuy ittewoo ñoom ñooñu mooy jikko yu rafet. te ñooñu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ne am na ñeenti mbir yoo xam ne ku mu ne ci yow
lu la mën a raw ci àdduna it du la wàññi dara. am na ñeenti mbir yoo xam ni ku mu ne ci yow lu la mën a raw ci àdduna it du la wàññi dara. yonente bi ñeenti mbir yooyu mooy wattu kóolute, lu ñu la wóolu nga fexe ba sàmm ko delloo ko ca loxo ya nga ko war a delloo. ba ca des mooy dëggu ci waxtaan. ba ca des mooy rafet jikko. ba ca des mooy seet li ngay lekk. ñeent yooyu la yonente bi ni ku mu nekk ci yow ku ne lu la nit mën a rawee ci àdduna yëpp du la wàññi dara. te loolu sentir nañ ko ci suñu ñaari jëmm yooyu. mu mel ne jataay yu mel nii ñetteelu jataay ngi ni ma di ko tere ndax fekkee naa jataayu Kazu Rajab waa kër Sëriñ Fallu cërale ko Sëriñ Moor Soxna Jaar njaboot gépp ñëwin wu rafet. fekkee naa ca kër Sëriñ Suhaybu ñu jël jataay bi cërale ko Soxna Faati Dia mi taawub Sëriñ Tuubaa njaboot Soxna Faati Dia gépp ñëw tey njabootu Maamoor Jaar. tey jii ñu jël cër bi cërale ko Sëriñ Mbàkke Kajoor. mu mel ne loolu li muy tekki rek mooy Sëriñ Tuubaa moo sañ ci kër gi. lu ñu fiy tuddee kër lu ne ci biir kër gi ab néeg la. néeg boobee mbana gi ñuy toggee ci kër gi ndabi teraanga yi ñuy tibb di ko dugal ci néeg yi néeg boo fi dugg ñam wa nga fay tiim boo demoon ci beneen néeg yi moom nga fay tiim. mu mel ni kon bokk na ci delloo yàlla njukkal ak delloo Sëriñ Tuubaa njukkal muy teraanga yooyu nag ñu génn ci ëtt bi di ko delloonte ci suñ biir loolu dana seral xolu borom kër gi delloo njukkal yàlla yi lay tekki. mu mel ni kon loolu rek lañ jublu ci cër yi ñuy joxante. te Sëriñ Tuubaa fa mu nekk leeral nanu ko fa mu bëgg ñu nekk fayit joxañ nanu ko. fa mu nekk mooy yéene mbooleem ay mbokkam jàmm, yéene mbooleem jullit yi jàmm, yéene ko mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. ay mbokkam lu mu ci wax waj'al jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin. kon mbokkam yépp la mu leen yéene mooy jàmm ak yërmande di leen ko ñaanal. kon fa mu nekk leer na. fa mu nekk diggante ma xeetu yonente bi wépp it mooy yéene xeetu yonente yépp jàmm, yéene leen wuññiku njàqare di leen ko ñaanal. wax ne farrij bi jaahil mustafa han ummati yaa muxrijan abda kada min xummati. yéene mboolem nit ñi jàmm. wax ni yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. kon Sëriñ Tuubaa fa mu nekk leer na. waaye ana fa mu bëgg nu nekk fa. fa mu bëgg nu nekk fa it joxeñ nanu ko te mooy lépp foo bëgg nit ñi teg la fa na nga fa teg nit ñi. wakun ma an naasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. fépp foo bëgg nit ñi teg la fa na nga fa teg nit ñi. kon loolu fa mu nekk leer na, fa mu bëgg ñu nekk fa it leer na. te mu mel ni dafa am ñaari mbir yoo xam ni jullit bu ne def ko mënul a ñàkk. muy jaamu yàlla gi jokkale digganteem ak yàlla, waaye jikko ju rafet ak doxin wu rafet lu muy doxale digganteem ak nit ñi. ñaar yooyu benn jullit mënu ko ñàkk. mu mel ni ñaar yooyu ku ko ñàkk adduna dina la rëcc, àllaaxira dina la rëcc. muy jaamu yàlla gi jokkale diggante nit ki ak boroomam, waaye jikko ju rafet ji dox ji jokkale digganteem ak i mbokkam. te suñ borom am na juróom-ñetti melo yu mu tudd ci alxuraan, wax ni ñi ko melowoo ñooy borom xel yi. borom xam-xami technologie yi tudd leen ca juróom-ñetti melo yooyu. juróom-ñetti melo yu mu tudd ni ñooy borom xel yi tudd ci xam-xamu technologie. ñooy ñan? ba ca jëkk mooy matale kóllëre ki koy def, jokk bokk, ragal yàlla, ragal xisaab ëllëg, di muñ ngir sàkku ngërëmul yàlla, fonk julli, di joxe sa alal ngir jëmmi yàlla ci biir ak ci biti, te lu ñaaw lu ne it nga jañee ko lu rafet. juróom-ñett yi la suñ borom tudd ci alxuraan ni ñooy borom xel yi. loolu mooy innama yatadakkaru ulul albaabi alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almisaaq walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusal wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab
walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a. juróom-ñett ñooñu la sunu borom wax ci alxuraan ni ñooy borom xel yu rafet yi. mu mel ni kon dinaa ci cuqati ñaar ngir jataay bi muy matale kóllëre ak jokk bokk. la tax mu dem xel mu jokk bokk ak matale kóllëre la tax suñu borom tuddee ko xel mu rafet mooy nit àdduna ñaari bés rek a fi am, bésu bànneex ak bésu naqar. mënees na koo tuddee bésub céet ak bésub dëj. waaye da di ñaari bis yooyu bis bu ci ne say bokk ngay jëkk a gis. bu dee bisu bànneex say bokk ngay jëkk a gis, bu dee bisu naqarit say bokk ngay jëkk a gis. xikma boobu suñu borom def ba boo amee lu la neex ñoom ngay jëkk a gis, boo amee lu la naqarit ñoom ngay jëkk a gis. moo tax la lay neexit ñoo la koy defal, waaye la lay naqarit ñoo la koy def. loolu dama di bàyyi xel jamono bu ne nit ki la koy neex ay mbokkam a ko koy defal, waaye la koy naqari it nag ay mbokkam ñoo ko koy def. loolu it daa mat di bàyyi xel. moo tax suñu borom tudde ñiy jokk bokk ni ñooy borom xel yi. loolu moo tax ñu bëgg bu bànneex bi ñëwee na nga koy recevoir, bu naqar wi ñëwee it boo yebu recevoir ko noonu. moo tax sëriñ Modou Gelongal di daan wax ni ki fi yabal kii laaj ki fi yabal kii joxe moo fi yabal kii laaj. ba noppi nag di seet nooy def, di seet ba xam nooy def. waaye day mel ni loolu yi suñu borom bëgg ci nit ki muy bu bànneex bi ñëwee nga recevoir ko, bu naqar bi ñëwee nga recevoir ko ak muñ ak toléré. day mel ni safaan bi lañ gën a doxal jamono bi ñu toll, ndax nit lu ci ëpp buñ mbégte ñëwee mu tiitaroo ko, bu aw naqar ñëwee it mu jànn xelew ko jaxase ko. waaye loolu dara war lu ko lu weesu day def aw naqar dafa ëpp doole bànneex. aw naqar dafa ëpp doole bànneex. saa bu mbooloo yoree ab séet daje ak mbooloo mu yanu ab néew, ña yore woon séet ba di woye ka sar xolle, ña yore woon néew ba di yuux di yëkkate ka sikar. saa bu ñu ne renkum ñoom ñaar ña yoroon séet ba dañu naan teg benn baat dootu ko déggate, te ña yoroon néew ba la ñu doon wax dara du ci soppi ko. loolu mooy wa idal janaazatu wal aruusu talaqaya wa ra'ayta dam'a nawaihin yataraqraqu sakata alladi tabia al aruusa mubahatan wa ra'ayta man tabia al janaazata yantiq. moo tax nit fokk muy jëfandikoo xelam ngir mën a matal kóllëre, ngir mën a jokk ak mbokk. juyoo mën naa am ci diggante ay mbokk, waaye nag juyoo xel bu mu yóbbu mukk ci juyoo xol. xel yi mën naa juyoo, li feeg aggul ci xol yi rek mënees na ko defaraat, waaye xol bu juyoo nag mooy li kenn mënta defaraat te yàlla nangulu ko ab jullit. moo tax nit ñu baax ñu jëkk ña daanañu juyoo ci seeni xel, waaye juyoo ga du àgg mukk nag ca xole. te jullit jamono bu ne dafay bëgg dëgg, di bëgg nit yi dëgg. te am nañu ci kilifay diine yi ñoo xam ni ay échantillon lañ yoo xam ni ñoo gën a cher or, ñoo gën a cher jamaa ngir seen jikko yu rafet. Ahmad ibnu Hanbal daan ñaan yàlla ci ab sujootam ni ko yàlla xeetu yonente bi wii ku ci nekkul ci dëgg ba noppi jàpp ne moo nekk ci dëgg, yàlla na nga ko delloo si ci dëgg ndax mu mën a bokk ci nit dëgg yi. daan ñaan yàlla ni ko yàlla xeetu yonente bi wii ku ci nekkul ci dëgg ba noppi jàpp ne moo nekk ci dëgg, yàlla na nga ko delloo si ci dëgg ndax mu ànd ak nit dëgg yi. kooku dawul ñaan yàlla mu alag mooykat yàlla yi, dawul ñaan yàlla mu alagal ko ay noonam, waaye dawul ñaan yàlla sax mu jéggal leen yem ci, waaye daf daan ñaan yàlla ni ko bu fekkee mooykat yii ci xeetu yonante bi nangu nga ci ñoom ak jot, yàlla na nga ma def ma jot leen. Sëriñ Tuubaa xam na ni nit day bëgg di bañ, di bëgg ak a mer, waaye la mu wax moom mooy képp ku ñaaw njort ci man yàlla na nga wëlbati ab xolam. fa kullu man asaa zannahu biya faliya qallib qalbahu ya rabbiya.
di waxit ni fa kullu man shatamani ku ma ŋàññ mbaa mu yedd ma nanga ko may ak tuub akuk dellu si rek kon jàngalewut lu dul lu baax waaye nag dafa am force yu yàlla bind doomu aadama dafa am ay énergie yu nekk ci nit muy énergie bëgg ak bañ bëgg ak mer loolu ay force lay suñ borom moo ñaale doomu aadama yàlla du fekk lim moo ñaale nit ki mu di ko tere yàlla du tere nit ki bëgg du ko tere bañ du ko tere mbégte du ko tere mer waaye diine dafay ñëw ngir orienté nit ki boo bëggee mu orienté la fa nga war a jaar ci mbégte mi boo meree mu orienté la fa ngay jaar ci mer mi boo bëggee mu orienté la fa ngay jaar ci bëgg bi booy bañit noonu diine terewut yooyu waaye dafay orienté nit ki ba lu ci ñëw mu xam fa mu koy jaar la moo tax diine li muy digle mooy jaami yàlla yi bul ci wut benn noon bu dul seytaan yàlla ñim bind mbindee fi bul ci wut benn noon bu dul seytaan inna sheytaana lakum aduwun fattaxiduhu aduwa fexeel ba bul jàpp ne kenn sab noon la ku dul seytaan moo tax yonente yi ak nit ñu baax ñi yiwu masa ñëw wu ne dañ koy wéer ci yàlla waaye safaan bu mu doon rek dañ koy wéer ca seytaan moo tax yuusuf ay mbokkam takkatoo nañ ko dugal ko ci ak bënn jaaye ko def ko ab jaam lu mat ñeent fukki at mu nekk ci àll bi te ba mu leen gisee dani dafa fab lu baax li bu wér ko yàlla dane waxat ahsana biya is axrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min baadi an nazaxa ash-shaytaanu bayni wa bayna ixwati waaye dana yàlla rafetal na ndax génne na ma ci kaso bi andi leen ngeen jóge ca àll ba ginnaaw bu seytaane ruuxalee sama diggante ak samay mbokk rafetal nag ku xam wala ru rafetal doo dañ mukk di sàkku barkeeb def lu rafet ndax def lu rafet yëmul rekk ci ab jullit waaye ab yéefar sax bu defee lu rafet dana gis la mu koy jariñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amul kenn kuy def lu rafet moo xam ab jullit la wala ab yéefar te du yàlla dana ko fay am benn xadis boo xam dañ ko laaj ni ko waaw payu ab jullit da xam nañ ko waaye yéefar bi moom nu ko yàlla faye yonente bi ni leen ab yéefar bu sarxee mbaa mu jokk ak bokk mbaa mu def lu rafet suñu borom dana ko fay la mu koy fayee mooy alal ci àdduna ak i doom ak woye falal ko mbugal ëllëg mu mel ni kon lii ak rafetal la muy ndabul teraanga loo xam ni dafa jógee ci kër sëriñ Moor Soxna Jaara ñëw kër sëriñ Mbàkke Kajoor sëriñ Mbàkke Kajoor nag aw tur la waaye ab société la jamono bi ñu toll aw tur la waaye ab turu société la mbooloo ko bokk moo xam ni dañuy xëy di ci tedd lépp lu dolli ku ci société bi ñu yëg ko lu ca wàññiku it ñu yëg ko te ab jullit bu ne la muy xante woo mooy jëf njekk ak delloo njekk leble lu baax ak fay bor bu baax loolu moo waral sëriñ Abdul Xuddus cër bi njabootu soxna sëñ Moor Jaara ñëwee teg ko ci loxoom mu am ci mbégte mu rëy ba mobiliser mbooloo mépp ni bu kenn des kër yépp li tax mu jël njabootu sëriñ Mbàkke Kajoor gépp jiital sëriñ bàyyi sëriñ Anta Male sëriñ Ceerno sëriñ Maam Balla ñoom ñooñu bi ñu jiitoo di bàyyi ak sëñ bàyyi Seex Kajoor bi ñu ak bàyyi Seex Tedd bi ñu jiitoo di bàyyi it seeni doom am guñ am mbégte ci cër bi moo tax ñu ne duñu nu fi bàyyi ba tax na dañoo for seeni dàll ñoom ñëpp topp ci seen ginnaaw kon kàddu yi muy gudd muy gàtt kàddu yi cant la kàddu yi soññante la ci ak mbokk ak encouragé leen ci jéego bi ak keneen ka ko séqee gutit muy di ko soññi ci mu séqi jéego yu mel nii kon kàddu yooyu moom la sëriñ Abdul Xuddus waxoon ni bu ma ñëwee naa ko jot li mbooloo mi di ñaan yàlla nag mu def sëriñ Abdul Xuddus moom yi ak sëriñ Abdullahi suñu borom yàggal leen ci kanamu njaboot yi ñu nekk ba